أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا Naby Vision. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون bokki jullit yi bokki taalibe yi fas yéene ñëw ci benn taxaw seetlu rek ci diiney lislaam ci Sénégal ci ni ñu jàppe diiney lislaam ak ni nga xam ne ni la diiney lislaam mel ak li tax diiney lislaam jóg mu mel ne boo leen méngatlee day mel ne ay diine lislaam moo am waaye du benn diine lislaam bi yàlla naan inna diina indallahi al islaam mu mel ne du diine bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wàccoon ci moom bu fekkee benn diine boobul nag war nañoo seetaat diine ji nekk ci Sénégal ci fànn yépp nag tawhid beeg pratique beeg alxuraan ji ñuy foyeeg ak lu nañu di ko ci jëfandikoo te du wàllam bu mu ngeen gisee ma taxaw di ci wax nag mooy man damay dégg ñaan kilifa diine xanaa nit ki kay lu mu doon kilifa ca loola xanaa loola bu ca gisee lu ci bokkul war naa jóg défendre ko. Naby Vision. wala su fekkee kilifa diine nii ñu ko jàppee ci Sénégal nga xam ne dañ koy ormal mu yor ay taalibe yor mbooloo muy digle ca ñam yilif ñuy def muy tere ca ñam yilif ñuy bàyyi kon xanaa li waral loolu war na ko jaral bu déggee ci diine dara mu jóg yëkkati kàddoom ñu xam ne kii kat fii ñu ko teg mi ngi koy sàmm bu baax waaye diine ji daal tool la boo xam ne daal amul benn ñag amul ko défendre ñi ci nekk ñëpp kenn ku nekk daal sa projet nga ko def boo xam ne si la nga war a liggéey lépp ca nga koy am la nga war a liggéey lépp ca loolu la nga koy am nga xam ne boo ko xoolee daanaka dajale ne pas-pas yooyu yëpp yàq leen ba pare ñu nekk mbooloo ku ne tibb ca nag ba doyal toog ak moom ci sa kër bu dee loolu kay wax dëgg yàlla kilifa ak diine jëratul tudd ci réew mi nag ndax kilifa moom lu mën a doon ci fa mu nekk rek loola war na koy waggar boobu loola naree am problème mu jóg défendre loola waaye kenn amu ci soxla kon aw tur la loolu mu aw tur la dèjà nañ ko tege na le ndax li tax ñu ne aw tur la kenn ku nekk daggal nañ la ci sa wàll jox la ci lislaam nga beroog moom ne la fii la yëf yi nekk loolu jërul di détaillé di tudd ay kuréel waaye bu loolu jàllee kuréel gii nga xam ne mooy kuréelu Jamra. Naby Vision. te Mame Matar Gueye jiite ko Mame Matar Gueye ay question rek laa koy posé soo jotee ci audio bii na nga ma tontu ndax soxla naa ci tontu waaye soxla naa ci yeneen i tontu ci yeneen ñi nga xam ne ñi ngi koy déglu bokk na ci ku ci mel ne sëñ Mamar Diagne moom wax dëgg yàlla bu nit ñi defoon ne moom julliti Sénégal bu ñu defoon ne moom wallahi l'islam da am problème ndax moom de ma nga ca man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi wa bi zalika adfal iman moom ñëpp xam nañ ne lu amul benn point wala fenn fu nit nekk wax dara lu concerné diine wala concerné jikko yu yàqu te sëñ Mamar Diagne jógul jël position te yéen ñëpp xam ngeen ko waaw ndax daf leen a gën a gëm lislaam ndax daf leen a gën a dox gëm sunna te kenn ku nekk yaa ngi waggar fa nga nekk te fa ngay nekk di ko waggar sa intérêt boppa doo nga tax nga di ko waggar te ñooñu ñëpp lañ am ci lislaam lañ ko amee kon sëñ
Matar Gueye mii jikko yi ngay défendre ndax l'islam a tax benn question ngoog ndax l'islam a tax wala bu l'islam taxee ndax da ngaa fàtte ne alxuraan lu am doole ci l'islam la da ngaa fàtte ne it yonente bi lu am doole ci islam la ndax mooy njiital l'islam. Naby Vision. Mame Matar Gueye alxuraan ji ngay gis ñu toog ci télévision yii dale ko nag ci état bi waxuma état bii sax waaye état yee passé nga xam ne ñi daan nekk ci gouvernement bi bu daanaka mën naa ne kenn jëngu ci alxuraan te koy fo rek tàmbale ko ci alxuraan koy fo tàmbale ko ci alxuraan ma yaakaar ne nag défendre alxuraan mooy défendre l'islam kon sa kuréel googu bu fekkente ne l'islam a tax ñu ngi lay laaj lan moo tax bi bun jonn demee Tiwaawan di tari ab aaya ci alxuraan yàq ko ba xalifa ba di ko ca corriger ndax loolu daa bokkul ci li ngeen di xeex. benn Moustapha Niass mii taxaw na di fi tare ay aaya alxuraan yoo xam ne si kenn xamul li muy wax lu mu doon te doon fo ci alxuraan lan moo tax mosoo cee taxaw di ca wax et cetera ci gouvernement bu fi mas a jaar ñu di ko foowee. bref léegi boykat yii nga topp ci col gi ñuy col gi loo ciy bañ sàmm jikko yi jikko yooyu foo koy delloo ci nit ku yiw foo koy delloo ci l'islam kon ba tey loolu ngay waxe day mel ne l'islam a tax nga di ko def waaye lu tax nga singale loolu te bàyyi lii daal loolu ab question la. lu tax Moussa Ndiamé yàlla ji nga dégg fii barki démb Naby Vision mu yëkkati kàddu toog ci kanamu koo xam ne si ci comme kilifa yii ma lay wax la mu taxaw ne ko sa dàll wi moo gën li dalee bàqara ba ci banaasi ñi ci mën a wax ñëpp jóg nañu wax ci waaye ñi tudde kilifa yi diine day déggaguñ ko ci wax te kilifa diine ku nekk de war ngaa am ñoo xam ne ñoo lay jottalil fa sa tànk agul dégguñu kenn ku ci wax sëñ Momar Diagne laa dégg mu di ci wax mu ne ko sa dàll wii moo gën bàqara banaas Mame Matar Gueye Moussa Ndiamé moomu ndax daa yor mbooloo mu ragal wala dafa am lu nekk ci gannaaw te loolu de maanaam lijjanti ko mu gën a piir fuuf ñi nekk ci scène musicale bi di def yaramu nen ndax alxuraan moom yaakaar naa ne waxi sëñ melaw suñ borom lu ko gën a tedd ci àddina amul li ko gën a tedd àllaaxira amul ndax ci lañ tënku ba mën a defar suñ jikko ji ànd ceeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan moo tax booba léegi dégguñu nga yëkkati ci benn kàddu xanaa kon da ngay topp rek léegi musiciens yi ak fecckat yi ku wax nga jóg ne porte plainte léegi Moussa Ndiamé moom yi taxaw na fii wax ne julli du dëgg alxuraan du dëgg wax ne laa ilaha illallah mooy dëgg boobaa it dégguñu benn yoon boo yëkkati kàddu di ci wax. Naby Vision. Mame Matar Gueye yow loolu la moom lañ lay laaj sa liggéey bi daal bëgg nañ nga wax ñu maanaam carrément ci fan nga ci féete ak lan ngay dox maanaam ay jikko kese ngay xeex bàyyi l'islam su fekkee l'islam ngay xeexil na nga xam ne alxuraan mooy baasu l'islam moom lan moo tax dégguñu te bët bu seet nga dégg fii kilifa gu wax ab toj mu tuuse l'islam lool bët bu seet nga dégg fii ko wax yonente bi loo xam ne si kenn mësu ko dégg te yonente moom ku ko laal rek mooy l'islam moom waaw ndax yonente bi nee na indama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq te yaakaar naa li ngeen di def yaakaar naa makaarimal axlaaq ngeen ci jublu ndax kon gënul woon a yella seen gopp yooyu ngeen di bay ci bitti ngeen dugg ci biir bay ko ci wala bu fekkee li ngeen di def ñemewu leen ko ngeen teg ko ci suuf wala bu fekkente ne it da ngeen koo def di sëlëm nit ñi di wane ne maanaam jikko yi la ñu xeex te daa am procès bu nekk ci suuf it ngeen wax na ko ndax nun dal di lijjanti lu baax bàyyi alxuraan ñu koy caxatee Moustapha Dramé ñoom ku jóg téyeb kaamil koy waat jóg téyeb kaamil dégg nga ñiy fayee alxuraan yi daal. Naby Vision. dippi ca waykat ya koy way di tudd ay alxuraan yooyu yëpp gis nañ ko fi te mosuñoo dégg nga di ci wax te am na waykat boo xam ne si di génn dina yàlla na ko yàlla yërëm toog na fii tàmbale sóoratu ci sóoratu Baqara jël ci benn aaya ca cat la tari ca ba xolam sedd moo def ko ci benn scène musicale bu ñu ca Bercy
te loola ba tey kaset yaa ngi daw mosu ñoo dégg mukk nga àddu ca loola wala nga jóg wax ci te doom ji jóg na fii sol ay dàll rek nga jóg attaqué ko wélli paane ko ndax luwaa boobu it nag noonu la Sénégal di doxee daa am ñu ko moom ak ñu ko moomul wala boog bu fekkee daa am lu lalu ci gannaaw loolu daal lañ lay laaj moom nga jàpp lañu ki taxaw daal wax fii ne alxuraan Naby Vision. lii dalee bàqara ba naa si tànku sëriñ ma ko gën dallu sëriñ ma ko gën loolu yaakaar naa ne moom lu gën a mën a mabbul lislaam gisaguñu lu gën a kawe loolu te boobaak léegi dégguñu ci benn dénonciation boo xam ne si yëkkate nga ko ci jërë ngeen jëf